Dañ koy téré bëcëk kon yoonent bi du wax né jigen bu xeyé bala wor na taggu jëkërm dédét su fekkon dañ koy téré guddii kon wax né nisaakum harsun lakum dal ni faatu hatukum anashitum kon nak guddé ak bëcëk amul bis bu ngi koy téré ndeysaan bis yépp lëndi ba dimanche bis yépp amu ci bu ñu téré wallahu ta'ala a'lam wa shukran jërëjëf ñu jaajëfal ko baax bekki dugam bu am solo bobu ta ndokkel ko xaar keneen ci ginnaawam ci 4